أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وهب لخديمه ما اخترت ورديت في الدارين بلا آفة ولا كدر آمين يا رب العالمين mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen nuyu sa nuyoo ba gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. tey nag dañoo amoon yéenay indi lenn ci ay waxtaani Sëriñ Tuubaa waaye waxtaan nag dafa jëm ci xasaay bi ñi ngi ko jukkee ci téere Sëriñ Alhaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim nga xam ne dañ saa tànn dañoo jël téere tànn sa waxtaan ya nga xam ne dafa jëm ci xasaay bi dajale ko bëgg koo yaatal bëgg mbokk taalib bi yépp jëriñu ci mu doon ak jàppandal di ñaan yàlla nañu ko sëriñ bi defal mu di ab liggéey bu jëm ca moom tam nangu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. kon waxtaan yi fii la tàmbalee bismillah barke borom Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku mokkal xasiid ak ixfas li wajhikal karimi kulla man deretam ak sedret jaxasoona te dootuñu teqalikoo. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ñuy jàng sama xasiida yi ku koy xerawlu fa ngay faloo doo ko fekke waaye ku ciy dugal leneen fa ngay follikoo doo ko fekke. xerawlu mooy déglu ak teewlu. am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu masa wax loo ci jublu booba day jàng alquraan mu ne ko bëgg dem àjjana mu ne ko xëy na waaye bu dee ci sama xasiide yi danga ko am. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bu ngeen xamoon fa ma jële sama xasiide yii da ngeen ko fonk ndax wuutewul ak may dagg samay cër di leen ko jox. am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko damay jàng say xasiida waaye damay faral diggante di nekk ci jaww ji mel na ku ciy naaw. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko boo ko bàyyiwul noonu lay def ak yow ba àjjana. am na ñaar ñoo xam ne ay soxna lañu Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu dana leen bu ngeen di jàng bismillaahik fi nii fu ngeen bëgg a àgg di ngeen fa àgg. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku bëgg agsi ci man ci bu gaaw del jàng sama xasiida yi. ku bëgg agsi ci man ci lu dul benn jafe-jafe del naan kafe. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa yéex a julli ci suba ba mu tàmbulee leer naka mu ñëw ñu lexaam mu jiite ba mu sëlmalee wax ne xanaa li ma def tey jaaxal na leen ñu ne ko waawaaw Mbàkke. sëriñ bi wax ne na ngeen sant yàlla ndax fa ma nekkoon sori na ca kaw lool ndaxam maa ngi doon wax ca fa ma nekkoon naa leen kooka di nodd Moor Jaxate sama noddukat baa waaye na ngeen sant yàlla ndax la ma fa doon wut lépp am naa ko te mooy texe képp ku aju ci man àdduna ak àllaaxira. ba ma ko defelee ba noppi dama xamal ne li ñuy xàmmee ku bokk ci yow mooy képp koo xam ne bu ñuy jàng say xasiida day bég ba tàggali kook sagoom. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Masàmba jàngkat yi dama bëggoon ñu jàng ci fajar ndax boroom jàng yi da koo bëgg a déglu ci fajar daldi génne fukki dërëm ak ñaar yu nekk ci ak takkun te mooy mbuus xëy na jox ko ko ne ko nañ leen ci wutal ay mbubb sedd. sëriñ Masàmba radiyallahu taala anhu ne ko dama bëggoon lii des fi te nga bàyyi ma wutal leen ko. sëriñ bi ne ko waaw
waaye dama bëgg bu ëllëgee buñ leen di fay ma sëriñ Masamba ba mu leen jëndee da caayam képp bañ jàngee ca fajar ba noppi sëriñ bi da leen a woo jox leen cerey ceeb ndawalu ganaar nekk ca kaw ak yeneen ne leen barkeeloo leen lii ba ñu jàngee bay dem mu ne leen gis ngeen xóot soosu ci nekk rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ci tegoon loxoom dama bëgg ngeen xam na ngeen koy jëfandikoo ba ñu noppee ñëw ne ko dañuy sant ndax lii yow rekk yaa ñu ko mën a defal mu ne leen ana nu ngeen di sante ñu ne ko xanaa di jàng sa xasiida yi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu ne leen bismillah laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama ñu tàmbali lillahi rabbillazi xad jaatali bi huda kulli xadiman liman taqdimuhu hida ba yegsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada mu mel ne ku tàggoog sagoom dindi kaala gi ñëw ba ci ñoom mu ne leen baamu leen ko ñu baamu ko mu waxaat leen baamu leen ko ñu baamu ko ba muy juróom-ñeenti yoon mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëriñ Isa Jenn radiyallahu taala anhu moo ko joxoon ba mu ko koy jox sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxoon na ko Isa kon sikki am na biteel bu toll nii mu ne ko déedéet Mbàkke waaye dama daan jënd di ci def ba mu toll noonu di leen ko sotti bu baax ba mu jeex mu sànni biteel ba sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu for ko ba ñu àggalee mu ne leen kaay leen noppalu ba ñu ñëwee mu ne leen liggéey boobu ma leen doon defloo xam ngeen nu mu demee ñu ne ko déedéet Mbàkke bëgg gi ak ndigal li moo ñu ci bàyyi sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu ni leen doy na waar di ndax xam ngeen njanaaw ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen xam ngeen laaf yaa ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen xam ngeen donq yaa ñu ne ko waaw sëriñ bi ne leen ndax bokk nañu ay tur ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne leen ndax tàggoo nañu ñu ne ko déedéet sëriñ bi ne leen noo nii la demee man mii ko wax maay ñanaaw la man mii ko wax maay njanaaw la yéen ñi koy jàng yéenay laafi ñi koy déglu ñooy donq yi sax leen ci loolu yii fu ñu jëm ànd te ngeen seede ne loolu yi ngeen di wax fu ngeen koy waxeeti rekk maa ngi ci seen biir doonte ca ñag bala ku ñëw fekk ma fa